waaw ca kanam rek. jërëjëf mais naka nga gisee wala ñoo yëkkati parce que réew boo fa nekkee am na pouvoir am na li nga xamante ne mooy opposition tey li nga xamante ni tey mooy opposition bu fi nekk tey lan mooy sa xalaat ci seen i doxalin et puis lan nga gisee seen i doxalin. waaw opposition bi fi nekk moom man moom wax dëgg neex yàlla dama comme ni ma la ko waxee rek. mënumaa wax ci nit lu ñaaw. mënumaa wax ci nit lu bon. xam naa ne daal. nañu muñ. te tuub ndax ñoom ñi fi opposition tey. ñoo fi nekkoon buur démb. pour ñu nekkaat fa buur. dina jafe de yàlla nag mën na lu ne. man daal damaa gis ne ñoom. mën nañ dem toog suñ duggaatee ci géewu politique bi. dañuy perte seen alal perte seen temps te dootu leen jëriñ dara. nit ñi xas na leen weddi. weddi nañ leen dootuñ leen gëm. nit ñi xas nañ gëm Ousmane Sonko gëm nañ ko dootuñu ko weddi fekk Ousmane Sonko ngi ci li nga xamante ni ak saa moom la ko nit ñi gëmee. te Ousmane Sonko mii ma gis nii. fasul yéene jóg ci li mu nekk. buur bu parewul pour am dara. du kër du oto du xaalis du dara. moom bëgg-bëggam itteem mooy ak saa dëkk bi defaru nit ñi am. kooku du neex a opposé. du neex a xeexal. muy am opposition xanaa ci kay mel ne ay Bougane ak yooyu noonu ñuy waaye Bougane moom man moom ñooñu dama dul xam dara ci ñoom. dama dul bàyyi xel sax man ci ñi may faral di bàyyi xel. mooy ñi jiite réew mi rek. ñoom daal laay seetaan seen i mbir. ñoom laay déglu seen i mbir. ci sama téléphone. su may partagé it. Facebook. wala may estati TikTok. wala ci sama. nu mu tuddati WhatsApp yi demee noonu. day nekk Sonko mbiri Sonko. mbaa Jomaay mbiri Jomaay. wala lu jëm ci wàllu diine ci. waaye ñooñu moom. yàlla xam ne su ma xel dem si ñoom moo taxaw ma si ñoom dara. moo taxaw ma dem si ñooñu noonu. waaw naka la ñuy noonu li ngay wax ni tey si APR peut-être am na leen loo xamante ni am nga ko li nga xamante ne sa diggante ak ñoom ku ci jógee comme le président de la République tey Marième Faye kii le président de la République Macky Sall ak Soxna. waaw Macky Sall man xaw ma ko woon. xaw ma woon soxnaam it. xamoon naa nag xaritam. muy Pape Dib Sarr sama xarit la. Pape Dib Sarr Foundiougne. suma xarit la xaqan. waaw xawoon naa mere Macky it ci Pape Dib Sarr boobu noonu. ndax Pape Dib Sarr boobu noonu dafa dajoon lu nekk ci Macky Sall. avant Macky Sall di nekk président. avant 2012. avant 2012 ñu am relation bu baax. bu baax a baax a baax. ci boppam moom Macky Sall ci njabootam soxnaam ak i doomam. Pape Dib Sarr di jël alalam. di jox ay nit. naan Macky Sall moo leen ko jox. di taxawu di faj ay malade. di tabax ay kër. di ko tuddee Macky Sall. xeetu baax bu ne Pape Dib Sarr def na ko ci sunu gox ba. ci île bi. Foundiougne ci boppam. département ba. ci ñëpp ñu xam Pape Dib ku ko xamee ko joxe. te képp ku muy jox. maanaam da lay jox ci turu Macky Sall. kooku nag Macky Sall moo falu nekk président. ba jógee fii. faluwul dara amul dara dimbaliwu ko ci dara te kooku nit ñaa ngi koy demal guddi ak bëccëg ngir ndimbal ñi ma war a taxawu seen. yaakaar ni comme nu mu doon jàppale li nga xamante ne ki nga xam ne mooy le président Macky Sall tey bu mu demee au pouvoir peut-être muy am ndimbal boo xam ne muy jóge ci président jëm ci moom. waaw noonu loolu day xanaa ñu def ko mu def président def ko te man yëguma ko. waaye man daal ci li ma gis mooy. Pape di fekkoon ne ku président yi dimbale. dina man loo xamante ni ak saa dina wuuteeg li man ci jamono jooju yàlla xam na ne ay mbiram mujj na doy waar lool ba foog natt wees na ko waaw demoon na ba génnatul te loolu lépp te moom fu mu génn nit ñi topp ko jamono ji nit ñaa ngi koy dikkal di ko laaj. mu dem ba amatul lu mu joxe Macky Sall xam na lii may wax de. man kookoo tax ma mere Macky Sall liggéey bu réy bi ko kooku liggéeyal.
ndax politique moom du mbiri yàlla. politique mbiri àddina rek la. politique kenn ku nekk fa nga nekk nga ko mën a defalee ka nga koy defal. ndax góor jàpp ci góor la. góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla rek la. tey Pape Djiby Sarr boo am na ñoo xam ne jotuñu ci Macky Sall ci moom lañ jotee ci moom lañ jàppoon. ngir lan jàpp ne moom jàpp na ci Macky Sall comme la woon. loolu lañ yaakaaroon ne moo fa ne ba tey ba tax ñu jàpp ci moom. moo tax Macky Sall tas yaakaaram tas yaakaar ñooñu ñëpp te kooku ku baaxoon ci gox boobu la. du maire maanaam maire Passy. maire Sokone. maire Toubacouta. maire Karang maire gox yu nooyu ni yëpp. su dimbale woon Pape Djiby Sarr. ci jamono boobu. tey sunu gox boobu dina nekk gox bi gën a baax ci gox yi ndax Pape Djiby Sarr mérite woon na loolu. yàlla xam ne am na ay secret yoo xam ne sax ñoo mën la ko wax fii loo xamante ni avant 2012 Pape Djiby Sarr moo ko def. waaye def ko ci ndigalu Macky Sall nag. waaw ci département yi fépp ci commune yi fépp ci région yëpp ci Sénégal. comme ay yan mbiri ñaan rek ñaanal ko pour mu falu. am na ci yoo xamante ni maanaam li may wax rek mënuñ ko wax ci télé. waaye yàlla xam na ne kooku tey su fekkee ne 100 moo fal Macky Sall. damay wax ne 60 yëpp moom la yàlla xam na loolu waaw. kooku nag ba ko Macky Sall sàgganee laa xam ne sàgganee na sunu dëkk ba sàgganee na sunu gox ba moo tax nag sunu dëkk ba ak sunu gox ba. waaw noonu la sàgganee sénégalais yi aussi. oui noonu waxtaan bi am na solo lool def nañu waxtaan bu am solo waxtaan ci diine waxtaan aussi li nga xamante ni mooy kii société donc diine ak jamono ñooy ànd donc bu jamono amul diine doo amul. waaw ma profité tamit waxaale foofu. Djibi Gueye Ndiaye. Djibi Gueye Ndiaye. bu Serigne Issa Cissé bi lay woo. téléphone di la faral di woo. téléphone moo toog nii tey. su fekkee ne tey vidéo bii. jot nga ci. akasa nga bàyyi ko xel bàyyi ma xel. waaw maa ngi lay woo li ma doon sàkku ci yow. maa ngi koy sàkku ci yow ba tey. mottalil ma loolu. maa ngi lay woo nag fan yi xam naa ne jotaay xew-xew bi la màggal gi. ak yooyu moo tax. akasa xam naa ne mënuma laa jot. waaye su màggal gi paasee. dimbali ñu rek ñu déggante. ndax li ma lay doyee lu am solo la loo xamante ni. du ci sama jëmm ji la jëm. lu jëm ci jëmm yu bari la. donte sama bos ci la bokk. waaw kon nag wuyu ñu li ñuy dagaan ci yow. nga nangul ñu ko. ak saa te du dara nag lu dul. mu yeggale ñu ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni. moom laa doon wax suma jaar-jaar léegi. ak moom. fan yii sax defoon na sorti ma dégg na mu ngi ne dina dalal ñi nga xamante ne mooy ay sëriñu daara yi nga xamante ni noonu dañ ko doon jàppale. dina leen dalal fi nga xamante ni mooy primature. waaw loolu am na solo trop. loolu soo ko defee def lu am solo. ndax ñu mel ni ñun. bi mbir mi di tàng dëgg. man fa ma toog. lay toog yor sama téléphone. yëngatu bu am biir Dakar. ma yebal ñi nekk biir Dakar ñu jog yebat ñi nekk Mbuur ñu jog samay mbokk fépp fu taalibe Cheikh Moussa Cissé nekk ngay ab yàlla boo xam ne nangul nga ma man sa numéro téléphone mu ngi fii sama téléphone lépp lu moo sa xew Dakar nga jege Dakar lu jëm ci wàllu Ousmane Sonko dama naan la jogal nga dem soo amul paas dama la koy yónnee ci biir Saloum képp koo xamante ni maanaam boo xale yi ma nangul foofu noonu yëpp su dara amee ñi ñoo ma jox ne paas ne dem leen su jeexee ñëwaat leen jàmm rek ngeen ni am nag maanaam xeex bi man ci laa bokk te xam nga ne nekk nitu diine di dugg si yu mel noonu di nga dégg lu ne su ma partagé woon Facebook di oo mbokku taalibe yi kii ñu ànd ak Ousmane Sonko am na ci ñenn ci mbokku taalibe yoo xamante ni sax ay saaga la ñuy ñëwee ci man njàmbe politigul waaye man la ma doon def loolu xam naa ko noonu moo baax di dem ci daara yi di leen yóbbul ñam taal sama oto ànd ak sunu coordonnateur Abdou Buri yóbbu weeru koor jot ñu togg ay ñam ndox mu sedd lépp taal suñuy oto dugg ci daara yi di leen teral di ko def lépp ñu koy def ci tur Ousmane Sonko di wàccee ay kaamil ci daara yi ngir la ñaanal Ousmane Sonko mu mucc moo tax Ousmane Sonko muccam gii ak palom gii ngi ñu nekkee nii su yaakaaree ne leneen na ko may lu dul askan wi fàtte na de wallahi askan wi ko may daara yi surtout daara yi nag
daara yi joué na ci rôle bu am solo. ñaanal nañ ko yàlla. jàppale nañ ko ci seen doole. man lu ma mën def naa ko ci yàlla xam na loolu. waaw moo tax ma bëgg. akasa maanaam liggéey jëriñ borom. dëgg la bëgg naa liggéey jëriñ borom. waaw su lii su amul njëriñ rek. akasa day mel ni liggéey jaratu ko. dëgg la te njëriñ mi nag du leen lu dul. waaw mbir mi lu ñëpp bokk la. waaw kon na ci ñëpp jot. dëgg la comme loolu sax mooy seen slogan sax ñoom. waaw kay li ñëpp bokk ñëpp jot ci. loolu léegi na li nga xamante ni loolu lañ doon prôné. bokk na depuis 2019 loolu lañ campagne donc je pense que ñoom ñu ngi si siège boobu noonu ba léegi ñuy yëkkati li nga xamante ni mooy jotaay bi waxtaan bi doon na waxtaan bu am solo. mais laataa ñu yëkkati jotaay bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni mooy taalibe yi di tàggatoo aussi ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi nga xamante ni tey ñu ngi lay suivre à travers ci Lu Xew TV. ak sa mbokk taalibe yi ngeen baal ma àq. baal naa leen àq. ñoo ñaan yàlla boole ñu baal ñun ñëpp. amiin amiin ñu fekkee waat déwén nag jàmm nag. amiin magal gi yàlla nañ ko yàgg di def. amiin borom karaw yu ñuul yi koy def nii. yàlla nañ koy def ba seeni karaw weex tar. amiin barke borom Touba di ko ñaanal sénégalais yëpp. di wax rek ñu soppante bëggante jàppante ànd dimbalante te yàlla rek tax. ci kenn ku nekk ci fenn fu nekk. góor ak jigéen mag ak ndaw. nga xam ne nit boromam jomb ko. jaam boromam jomb ko. nit boromam soriwu ko. nit boromam jomb ko. nit boromam seetaanu ko. ndem nag nit en tant que nit la boromam soriwul. la boromam akasa jombul. kon nit akasa mënut a jomb moromam. nit ñëpp benn lañu. kenn ku nekk xaj nga ci sa morom. wallaay kuñ dugal ci sa morom nga fees ko. kon ñun ñëpp kenn ku si nekk. bu kenn maanaam boddi kenn bu kenn puus kenn nañ sasoo. waaw nañ arrangé wante nañ dimbala wante. te yàlla rekk tax. waaw di ñaanal nag it seen chaîne bi. waaw Lu Xew TV. Lu Xew TV ñu ngi leen di ñaanal yàlla katt na leen yëkkati leen ba ca kaw. amiin amiin ba fépp fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. waaye fépp fu ab rajo wala ab télé di àgg ngeen àgg fa. sénégalais yi àddina ci ñëpp di leen déglu. ak saa ngeen yàgg a génnee njëriñ. yàgg a génnee lu baax. yàgg a génnee lu gën ci askan wi. ak saa di ko jox askan wi muy lu gën ci ñoom yàlla mi ko mën te defaloon ko ña ko am yàlla na leen ko defal ci barke borom Touba. jërëjëf mu doon kàddu yi nga xamante ne Cheikh Insa Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiambé Darou moo mën nañ dalaloon fii ci sunu jotaay bi ñu waxtaan fii waxtaan bu am solo waxtaan bi nga xamante ne tey njëriñ génn na fi njëriñ feeñ na fi ñu gindi woon ñu gindi leen ñu réeroon tamit je pense que tey luñ fi jot a dégg jot nañ xam ni lu lëndëmoon ki seen bopp tey leer na ñu leen di fàttali ñu ngi biir Touba ci 18 safar bi lañ ñëw comme tout fidèle bi nga xamante ni murit nga ñëw fi nga xamante ne muy biir Touba jotaay bi doon na jotaay bu am solo ñu leen di jox dig dage ba beneen jotaay di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ba beneen yoon incha allah.